jërëjëf mbokki réew mi mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi mbokk yi ku ne xam ne Balla Gaye 2 kër sëñ Baara fa la jébbalu ñoom ñooy ay sëriñam Balla Gaye war a bëri ak Boy Niang kii sëtub sëñ Baara la waaye sëtub Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke la muy Serigne Cheikh Al Amin Mbacke di kilifa di borom xam-xam bu ragal yàlla tey dinaa ko laaj ci combat boobu ñoom ban taxawaay lañ ci am ndax ñoom dañuy seetaan wala dañ ciy dugal li nga xamante ni moom mooy seen kàddu ndax mbokk yi kii borom xam-xam la. ba tey politiciens yi yaakaar naa daaw ba ren am Sonko andi Adji Sarr sëñ bi nee na ma sànq nag coow li dafa war a dakk ndax gis naa jéeju rëy joo xamante ni fii ak ay bis politicien bu mag bii moo koy andi ci dëkk bi dinaa ko laaj nag ban politicien la. te danañ waxtaanee njariñ danañ waxtaanee xam-xam mais laata loolu dañu bàyyi Serigne Cheikh Al Amin mu nuyoog askan wi ñu soog a xoos dugg ci dëgg-dëgg waxtaan. gars yi nañ arrêté bu baax a baax te sëriñ si ñu dem jàngiwaat seet gëstu lan mooy xam-xam gis nga politiciens yii nii ma gis fii. ñi nekk ci réew mi ak ñu koy xëccu ñoom ñëpp laa. wallaahi danañ indi jéyee ci réew mi jéyee joo xam ne. kilifa yëpp a koy réccu. ilaaha illallaah. Sénégal yi nañ pare bu baax maa ngi leen di wax nag képp ku am doom. doo xam ne sa avenir la. bu ko bàyyi mukk mu génn su accès. Allahu akbar. li fi war a dee ci nit ba Sénégal amee manifestation ba tey li fa war a dee ci benn suur moo ko ëpp. déet yow 14 morts yi amoon da nga jàpp ne lu ko gën a bëri day amaat. li ma la wax xanaa moo tax man la sëriñ si nem den jàng seet gëstu man li ma gis. li ma gis. waaw. li war a dee ci fan yii di ñëw. Allahu akbar. loo xam ne politiciens yi ñoo koy sabab ci te lu ñàkk fayda ci lay jógee. Allahu akbar. waaw moo tax ma ne képp ko am doom ju mu am ci moom yaakaar na ko bàyyi xel. liy dee ci benn suur bi bu yëf yi tàmbalee ba Sénégal commencé am manifestation léegi nit du ci dee nit déew lu toll noonu déewagul. Allahu akbar. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li zaalihina min alxayrati allah wa dammiran kulla ahdain tadurru bina xabla alwusuli lana yallahu yallahu yasir lahum bihi lasi taashara fa kullu ma yasartuhu tayashara wa salliyan ala nabi wa sallimi waqdi bi xaajatu kulli muslimi barki chamawul lami sëñ bi tey boo xoolee sa maam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke am na kàggu yum la fi bàyyi doon nga ci faj aajo yi jaam ñi ba yaakaar naa Touba guy mind ak fépp foo xamante ni sëñ bi am na fay taalibe tey xam nañ jëf ju rëy ji nga xamante ni yaa ngi koy jëf ci wàllum ñaan yàlla kon grade la ci suñu borom defal mais man li ma gën a jaaxal mooy toujours da ngay dégg ñu naan la sëñ Baara Mbacke am na sët boo xamante ni jàpp naa ne Sénégal pour man ko fi ci seet yombul sëñ bi seet toujours dañ la ciy bàkk toujours dañuy dégg ñu naan am na Mbacke bu nekk guy mind lu mu la wax ci seet takkal téere bokk na ci li gën a yokk tax tey ma ñëw dékk la caméra yi ngir bëgg nga leeral Sénégalais yi parce que des fois tamit nit day seetal nit nanga ko ku weex keek ku xonq keek ku bëla ki borom bopp bu réy bi te loolu du seet dafa war a leer. waaw Cheikh bi nga wax ju am solo ci biir waxtaan wi nga xam ne seq nga ak man. mooy jëmmi seet. seet dafa nekk loo xam ne dafa bokk ci ñun ñi ñu wooy ay jullit. mooy sunu sang bu tedd boobu nga xam ne ku yàlla bind moo la gën. bi ko sun borom di xamal lam war a doon ëllëg. benn làbbee ko wax. xam dëkk daan diggal ci ay gént yu bari mu wax ko sun sang mu ne ko aka neexoon booy génn màkka ma fekke ko. sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne ko kon bés dana ñëw ñu génn màkk mu ne ko waaw. waaye nag daa waroon na nekk suy am ma fekkee ko. kon loolu seet moo ko xamal. kon jëmmi seet kenn ku ko mën a génnee ci ñaan amut. ndax boo xoolee téere yi gën a siiw. jëmmi listixaar ñi ngi naan la defal nangam boo defee nangam listixaar dana la woon leer te daanaka listixaar ak seet mën nañoo wax ne amuñu wuute. la ca am solo ba am solo mooy jëmmi doomu aadama bi. saa su ne dafa war di dem di saytu ay mbiram. comme nit ki ni muy demee di saytu ay mbiram ci wàllum feebar. am ay xol yuy métti wala yaram yu métti muy dem di saytu mbiram ngir lan moo ko dal. doomu aadama bi noonu la waree jug dem di saytu mbiram ci tolluwaayam ak taxawaayam ak ay waxtu wu ne di xool ndax lan moo gàllankoor ay mbiram lan moo tax munta dox lan moo tax munta am. loolee dafa am solo. te loolee mënee su ko xam mukk ci doomu aadama bi lu dul seet. seet mooy fekk koo xam ne ay mbiram dafa lëndëm mu leeral ko ngir mën a jaar ci yoon woowu. la muy sàkk mu yomb. loolu seet képp moo ko mën. moo ko mën a wane. mais tey ci cadre seet am na ko dem sëñ bi li gën a jafe lay def mooy
bu la seetalee day xam ban sarax mooy faj sa aajo des fois tamit nit saraxam génn du jar sax mu sangu du jar mu takk du jar mu naan sarax mën naa xëcc waaye sarax mën naa dàq. waaw xam nga sarax moom mooy lépp. sarax day lépp fi mu ne sëñ Sam Mbaye ku yàgg déglu ay waxtaanam yàgg naa dégg mu ne sarax mën naa fànk dee. te loolu day lu wér waaye sarax dafa am yoon. fi mu ne doomu aadama bi mën naa tëju xeetu tëju goo xam ne sarax bu gàtt bu lamb boo xam ne bu ko defoon rek day ubbeeku. jiitu muy sangu. waaw nga xam ne jëmmi sarax boobu képp sarax bu gàtt lay doon boo xam ne. bu ko defee day ubbeeku. nga xam ne njëkk muy sangoo gi yëpp sarax bi bu day ñëw rek ubbi ko. mën naa nekk ci tolof tolof di sàkku dara mu dëgër ci moom lépp sarax da koy yombal. waaw kon sarax mel na ne day doon mbir ma mënta ñàkk. waaye jëmmi doomu aadama bu ne dafa am sarax. waaw. tey boo xoolee nit ku nekk am na saraxam da ngay dégg ñu naan la diw safara mooy biddiwam kon diw buy dëkk na dëkkee foo xamante ni dafa tàng moo ko jig ñun la ki nga xamante ni rawaanam ndox la na dëkk ci ndox xeetu tabexa yi tamit dégg naa côté boobu tamit am nga ci njàngaleen boo xamante ni yaa ngi koy jàngale ci wàllum lasaraar parce que nit ñi tamit sëñ bi jot nañu xam seen tabexa. waaw xam nga fi mu ne lu baree bari nag nit ñi dañ koy wax. waaye fi mu ne wérut gis nga jëmmi doomu aadama bi. yaramam moo war a neex gu toll ne ci wàllum dëggi ubbeeku ba fu mu nekk am teraanga. ndax boo xoolee tubaab bi ñoom gëmuñ yàlla. xamuñ lan mooy tabexa ak nangam toppatoo wuñ ko. waaye fi mu ne teew dañu am xéewal. waaw kon ubbeeku mooy lépp. waaw doomu aadama yaramam daa war a neex gu toll ne day ubbeeku. fu mu mën a nekk rek daa war a di sàkku ñaan fi mu ne ñaan képp ku ko weddi. da nga xamut. dëgg la ndax alquran. maa huwa shifaun wa rahmatun lil muminin waaye wala yasidu salimina ila qazaran waaw kon saafara la ci képp koo gëm waaye ko weddi mbuugal lay doon ci ak toroxtaangi alkane kon ñaan ak seet listixaar loolu jërte weddi ndax daa am waaw ñaar nag lu am moom len nay mën a nekk nga gis ka nga ñàkk kaa gis boo gisut nangul na gisuguma waaye amut moom kenn du ko wax te loolee nga leeral mooy kàggu gi nga xam ne sama maama ma ko jox Cheikh Sidi El Makhtar. loolee nga tudd lépp ci la jógee. waaw. ci biir kàggu yooyu sax ci lañ gisee ne am na ci fas gu doy waar goo xamante ni xam nga des fois tamit nit ne dama am problème mu néew kàttan dem ci sëriñ mu jox ko mu naan xëy tàmbalee néew wala xëy tàmbalee yàqu loolu lépp bokk na ci li nga xamante ni day ragal loo des fois nit ñi nga ne ma yor naa secret boo xamante ni nit ki bu ko takkee. day sëy te nit ki bu ko takkee lépp loo xamante ni bëgg na ko ci soxnaam dana ko am secret néew kàttan tamit am na fas goo ci joxe sëñ bi fas googu tey bëgg naa nga leeral ko Sénégalais yi ñu xam fas googu lan ak lan lay jëriñ. waaw xam nga da ngaa wax lu am solo jëmmi néew kàttan. man damay wax lu leer bu dee doomu aadama bi da kaa judduwaale mënuma kaa faj. mënoo koo faj. waaye néew kàttan moom dañ cay yor loo xam ne soxlawul looy naan. bi man joxuma kenn muy naan di affection ak yooyu. lii laa lay jox. fas gi jeex na da ngay takk sa ndigg sëy ba doyal bëgg a yeggi tekki yeggi waaw sëñ bi lii garaaw na de. waaw maanaam soxlawul sax damay naan lii amut koo mën a doon da ngay ñëw rek nii bam lemmartu nga takk sa ndigg sëy ba doyal waaw boo bëggee yegg sax dañuy sartu nga tekki ko maanaam lii boo ko takkee fekk tekkiwoo ko doo daanu ci kaw sa soxna si la yàlla booleel mais lii baa doo ko jox célibataire yi. maanaam daal lii moom daa ëpp ci célibataire. daa ëpp ci moom waaye nag lu am solo la daal nit ku ne war na kaa muy célibataire beeg kii ndax xam nga fagaru. dafa gën. waaw te daanaka ku nekk ci guerre waroo doyali bal. waaw lu ne da nga kaa war a yor. waaye la ci am solo ba am solo daal mooy du looy naan. du looy sango du looy boolee attaaya ak lépp sa yoon nekku nañ la ko joxee nii noonu nga koy jëlee takk. ay sa numéro téléphone Cheikh Al Amine Mbacké mi ngi noonu affiché képp ku ko ci woo rek di nga ko jot mais sëñ bi ba tey sa maam am na kàggu yu mu la bàyyiloon ci biir kàggu yooyu am na ci secret boo xamante ni dégg naa day faj hémorroïde ba mu wér te dootu ñëwaat des fois tamit nit faju hémorroïde dox ay bis hémorroïde ba ñëwaat wala nit faju ndoxum siti jékki-jékki mu ganewaat ko ci yaramam nga ne ma loolu day def vidange général maanaam day dindi lépp luy jàngoro lu mu fekk ci yaramu doomu aadama ki la jox secret boobu mag la ki la jox secret bi sëñ Baara mooy baayam ki la jox secret bi toog na ci xalifa gi juróom-ñaari at
juróom-ñaari juma yaakaar naa juróom-ñaari sóoróol menum sëñ Sidi Muxtaar rek moo ko sañoon def ci jumaay sëñ Bamba ji nga xamante ni juróom la woon kon yaakaar naa secret boobu secret bu garaaw la ndoxum siti ak hémorroïde. xam nga man dama di xaritu sëñ Sidi. bind kamil ci kër Ngànn yóbbu ko. ba ma ko yóbbu am lu ma sàkku ci moom. waaye waxtu ba ma ko sàkku ci moom it yeexoon na ma jot ci. waaye wolof yi dañuy wax ne la ca maam sëtu koy jël. ginnaaw bi ci mbaaxam ak yéene gum ñu yéene ci la ko yëkkati jox ma ko. Allahu akbar. waaye ba ma ko joxee ba tey wallaahi lansim nit musta sàkku ci man dara. te ajoom fajuwut. Allahu akbar. fi mu ne am na loo xam sax mënee su kaa leeral fii. waaw waaye loolu lépp dama ko ciy sant. te képp ku ma jox lu lay jariñ it na nga xam ne jëmmi sëñ Sidi la ko jox man joxuma la ko. dëgg la waaw sëñ Sidi Muxtaar. wallaahi lansim fukki nit ak juróom su ma leen doon liggéeyal. fukki nit ak ñaar yëpp chaque jour ñu ne ma gétt naa sëñ Sidi. Allahu akbar. waaw wallaahi wa rabbul kaab jàng naa xam yàlla. du ma waat ci yàlla lu dëgg. waaw kon nag lay njariñ dëgg mooy lañ am ñu génn jariñ ko ñi ko soxla. ndax alquran dane taawanu xalal birri wa taqwa. waaye wala taawanu xalal ismi wal xudwaan. dimbalante leen ci mbaax ak ragal yàlla. sëñ Saliou Mbacke xel kom su ko neexoon. dongo yo ko rijji. bay ko. mënees na kaa góob. dëgg la waaye njariñ lu muy yaatal ngir ñëpp jariñu ci moo tax mu woote ko. dëgg la waaw kon njariñ des koy yaatal loolu rek moo waral lii. ci loolu nga wax nag mooy li nga xam ne day dindi ay hémorroïde. day doon xam-xam boo xam dañ kaa fekk. ñu jox ñu ko wëlbatiku ñu dond ko. gëstu ko ba xam ko ci mboolem garab yi koy accompagner. ñu gëstu ko ca nam gën a oyofee di ko defar ay paquet. waaw mooy grande force al amin suñ bopp lañ ko tuddee. grande force al amin. al amin waaw moom lépp lu mu fekk ci ay hémorroïde wala ay ballonnement ay xeeti biir yuy riir ak yëpp moom da koy dindi. da koy dindi ba mu set. waaw efficacité moom amul lu muy taxaw fas gi nag day mbirum batin waaye léegi day mbirum saahir. waaw. ay ci kon mbokk yi numéro téléphone Serigne Cheikh Al Amine Mbacke mi ngi noonu affiché képp ku ko ci woo rek di nga ko jot mais sëñ bi tey boo xoolee tamit wàllum nopp bëgg naa nga dugg ci parce que côté boobu toujours dañuy gis ngay faral di wax sax des fois ak ñenn ñi nga xamante ni mooy client yi la yàlla boole nan leen bu ngeen gisee koo xamante ni dafa jàpp ne kenn mënu koo jàpp ci nopp andi leen ma ko ngir mu xam ne nopp am na nopp nag sëriñ si koy daw jamono ji bëri na nopp sëriñ su bëri nangootuñ cee communiquer parce que nopp yaakaar naa secret la boo xamante ni mag moo koy jox mag moomee jox la ko mais ku amul mag jox la ko yaakaar naa ñii di jàngale ci xeetu nopp bi yi lay jox noonu dara valable ci sëñ bi dégg naa ne yor nga ci nopp gu wér. Cheikh bi dama lay waatal ci yàlla ne la. sëriñ su baree bari yoruñ nopp. sëñ bi nopp yombut de. gaa yi dañuy wax nii rek. ñu baree bari dañuy wax waaye kenn ku ci yor nopp téeméeri sëriñ soo ma leen tegaloon fii barke Sëñ Tuubaa kenn ku ma ci tegal nopp gu wér amul. déet gaa yi damay dégg ñu ay fa buy tëll jéeg loolu ñu ngi koy wax ci internet bi. xam nga loolu wér na waaye fi mu ne alxuraan daa am yoon. fi mu ne nit boppam mën naa métti. nga jàngal ko saaru alxuraan. mën naa bañ a sedd ci tàng-tàng bi. dëgg la alxuraan nga ko jàngal de. nit mën naa am bopp yu métti nga jàngal ko saaru alxuraan mu bañ a sedd ci tàng-tàng bi. daanaka da ciy wujj dolliwaat ay garab ak yëpp ngir doog a sedd loolu ci nit ki la. ñaan doomu dafa war a sell ci boppam ragal yàlla. ba noppi gëstu lu wér xam ko téye ko. di ci jariñ ñim ci war a jariñ. te ñaan képp ku ci nekk te tegoo ko ci yoon. wallahi lazim bis dina ñëw nga rëcc ko. allahu akbar. ndax doomu aadama yi seen xaalis yi ñuy joxe lu ñaq la. liggéey la de ñoo ko moom. dëgg la fépp fu ñu koy dugal it kañ koy jox war ngaa xam nañ la koy defalee. waaw te man koo mën a doon ci àddina. lu ma mënul naa la wax mënuma ko. ndax man sëñ Sidi Moxtaar yi sama maam maa ngi tedd. xaalis dugaluma ci. waaw tey boo xoolee lu mel ne mbirum papier sëñ Sidi Moxtaar Touba tey boo fa duggee mën naa ne li ëpp ci moodu yu yàgg ancien tey sëñ Sidi Moxtaar bokk na ci ñi leen ñaanaloon ba ñu tukki parce que sëñ bi secret kayit yàlla daf ko koo joxoon ndax moom mooy sëñ Touba mais tey secret boobu yaakaar naa bi muy dem yóbbu ko da koo bàyyi fii ci ay sëtam parce que yow tamit yaa ngi ciy bay sa waar parce que des fois tamit nit wooñu nañu ginnaaw yàlla Serigne Cheikh Al Amine moo tax ma am papier. yàgg naa Italie wala yàgg naa Grèce
demoon naa ba jàpp ne du ma gisaat sama njaboot ndax su ma amul kayit du ma mën a ñibbisi waaye bi ma yàlla boolee ak Cheikh Al Amin ci laa am kayit moo tax tey sëñ bi bëgg naa nga dimbali jaam ñi tamit baaxantal ak ñoom ci mbirum papier wala sax ku bëgg visa bëgg tukki dem extérieur. xam nga da ngaa wax lu am solo gis nga xam-xam. des koy dondu wala ñu jox la ko. gis nga wàllum nopp googu si laay dikkaat léegi. gis nga nopp ku dem ba jàpp ne kii teg nga ko ak nopp mu wan la ginnaaw ñëwal. yàlla mi ma tiim xam na ko ne kum mën a doon. buñ ko tegee nopp gañ koy teg bu munta wàccub xolam mu bàyyi ci bitti mun laa ba. Allahu akbar. mës ngaa dégg loolu. maa ngi ko soog a dégg. ku munta wàcc xolam mu daanu nii di jàkkaarloo xol bi yow mi mu teguk nopp miñ ko teg mënu laa ba. barke Cheikh Mamadou Lamine. muy nit ku weex di nit ku ñuul. waaw nopp moom dañ cee yor loo xam ne maanaam ñaari ni maanaam reen ak suuf ni ñu korosantee ci garab. nga xam ne lu ne danga ci daj doog kaa dagg. waaw. nopp googu lañ yor. nopp googu ngeen yor bu dee mbirum papier yi. bu dee mbirum papier yi moom li nga wax léegi. sëñ Sidi ñëpp xamoon nañ ne. bu dee wàllum yóbbu nit fu kawe. ak yor ay coonoy àddina. wala lu mel ne loolu nga tudd ay papier ak nangam sangam yomboon na ko. waaw te këyit loolu ku mu mën a doon wala nga nekk ci am réew moo xam da nga faa yàgg ñëw di sa problème. bu soobee yàlla buñ déggantee gën kaa bëri ñeenti weer da nga ñëw sa réew gis say mbokk. 4 mois. te waxuñu ñëw goo xam da ngay ñëw rek ànd ak tumuraanke ñëw ak ubbeeku. xam nga gars yi dañ lay joxe kayit nga ñëw nekk ci réew mi wëreelu. loolu kal loolu ñaan paas boo delloo. loolu amul sens da nga koy taal ba nga xam ne bu ñëwee day mën lu mu mënutoon. waaw bu dee nit koo xamante ni dafa bëgg alal te bëggut a sàcc bëggut a agressé bëggut a fekk jigéen muy dox mu dagg kalpeem daw ak moom ne man bëggumaa jëfandikoo fétiche alxuraan rek laa yaakaar te ci laa yaakaar ne su ma ko laalee mën naa tijjeeku tey am na xeeti secret yoo xamante ni day tijji nit ci wàllu wërsëg. am na sangat gu fi nekk goo xam ne benn yoon lañ ko bind ci at mi. te duñ ci def lu weesu 20 litres. Allahu akbar. nit tamit mënu see am lu weesu bitéelu 1 litre. fas gi boo ko sangoon wallaahi lazim waxtu wii ci ji ñu may wax ak yow nii. di am problème mu 200 000 ren mën ngaa yëkkati 20 millions abal ko nit te du la yàqal dara. luy def loolu. mooy li ma la wax ne la sangat goo xam ne benn suur lañ koy bind ci at mi. Allahu akbar. te duñ ci bind lu weesu 20 litres te doomu aadama bi mënu cee am lu weesu 1 litre. boo ko sangoo boo amoon problème mu téeméeri junni. wallaahi lazim ren di déwén da nga yëkkati 20 millions may ko nit abal ko nit baa nga may ko te du la ko yàq du la yàqal sa liggéey. sangat googu garaaw na de. waaw xam nga sëñ si daan wax balu ñay daa am. balu picc am balu gaynde am. waaw. lu ne ak la koy jam. lu ne ak la koy jam. bu fekkee ne nit ki nga xamante ni yaramam dafa tilim mu bëgg gàllankoor dañ ci yaramam. waaw loolu moom maanaam mooy sangatug yàqu-yàqu yaram. mooy doomu aadama tamit am na ay mbiram nu muy def xam foog nga raxas yaramam ba mu set. maanaam da ngay raxase yaramam mooy nga xool la dox diggante ak munta am. loolu ngay dindi ba mu set bu ko defee nga xam ne am da koy yomb. ak koo mën a doon wax dëgg yàlla boo ñëwee moom bu soobee yàlla dana la dimbale ci loolu bu baax a baax a baax ci wàllum sangat yoo xam ne moom tëju képp mooy sa problème dana la ci dimbale. bu dee ay wàllum liggéey ak lépp moom am na sangat yu fi nekk yoo xam bu ñu la ko joxee. soobee yàlla képp ku la liggéey moom dana ñëw fayu ba am dana la ñëw jéggalu daal ba liggéey bi fayu ci kawam. tey boo xoolee jigéen ñu bëri dañ naan am problème mu am jëkkër waaye ku ci masaana seet si sa maam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké su ñaanee rek soo demee yàlla dogal nga am borom kër liggéey boobu tamit ndax yow yaa ngi continuer di ci bay sa waar surtout célibataire yi jamono ji sedd baa ngi ñëw te xale yi faaw ñu sëy nag moo xam ci saayir wala ci baatin waaye faaw ñu sëy. jigéen gu mënta am jëkkër ab cuuraay lañ lay jox. boo xam ne wallaahi la si gën kaa bëri 1 mois 15 jours boo ko suuroo amoo jëkkër ñëwal delloo ma ko. Allahu akbar. Allahu akbar. 1 mois 15 jours. 1 mois 15 jours. boo ko suuroo amoo jëkkër ñëwal delloo ma ko. la ilaha illallah. barke Sëñ Tuubaa Mbàkke moom jigéen gu mënta am doom am na fas goo xam dañ ko koy jox waaye jigéen gu mënta am jëkkër cuuraay bi ma lay jox 1 mois 15 jours. boo ko suuroo amoo jëkkër ñëwal delloo si ma ko. xam nga xeetu ko muurul xay ni. waaw moom ngay xeeñ. Allahu akbar. ba góor gu la gis xemmam teef gi muy am ci yow doo xam nag te doo am jëkkër joo xam ne fi mu ne day mel ne man am problème ñett téeméer ak ñett téeméer. la ilaha illallah. waaw kuy sant lay doon jëkkër ji ku suñ borom di dénk teraanga lay doon
est-ce que mën nga ñoo fàttali sa maam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké laata muy génn àdduna tey yan kàddu ngeen mujjee weccantoo yan kàddu ngeen mujjee waxtaanee. bi muy mujjee génn àdduna biñ mujjee gisante wallahi lancim ma jamono jooju lay doog yóbbu sama ñetteelu kamil ci moom. mu ne ma taril ma arrahman. waaw daal di reetaan noonu ma taril ko arrahman alama al quran xalaqal insaan alamahul bayaan. ba mu jeex mu ne ma taxawal nga jàngal ma xasida. ma jàng xasida busral lana xat ata narjudu wal karam. la mastaa lat xalay naa la sorul xurum. ba mu jeex mu woo sama wajur ba mu ñëw mu am kàddu yu mu wax yoo xam mu ne su kaa leeral. ginnaaw bi ci la jàpp sama nopp bi ne ma nag waaw góor ci la sama wajur ne ma ñaan ko li nga bëgg ma dem ba ca nopp nday jor ma ne ko Mbàkke maa ngi lay ñaan daal ma gudd fan ak wér te lu ma ñaan yàlla def ko. mu ne ma am nga ko. alhamdulilah. waaw kon nag ku am loolu ci sëñ Tuubaa leneen la sànq sëñ bi du ma bàyyi. wallaay nag am na yoo xam sax man du ma bëgg di ko leeral ndax amul njariñ. waaw loolu amul njariñ da am njariñ daal mooy li ñu fi indi. mooy liggéey ak jaamu yàlla ak xeet li bindee fi. waaw loolu daal moo am solo waaye la nga xam ne seq naa ko sama maam te képp ko xam sëñ Sidi Mokhtar. xam na ne ku ma bëggoon la man. ku ma tegoon fenn la. moom sëñ Sidi. wallaay. waaw am kàddu yu bëri yoo xam ne wàq na ma ko dénk ma ko. ci ay yoon am yu bëri yu ma leeral ci kanam ci sama mbiri bopp. waaw yoo xam ne du ma ko wax kenn jox ma lu wér nag kàggu gi ma la wax léegi ma téye ko. di ci jariñ sama bopp man sama bopp nag laa jëkk a jariñ. doog cee jariñ ñeneen ñi. alhamdulilah rabbil alamin. waaw. sëñ Cheikh Al Amine lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV. nuyu ñëpp baalu àq ñëpp siyaar ñëpp di fàttali ne ñun ñëpp ay jaam lañ. te man ñëw ma dara lu génn yàlla. man lépp lu may ñaan rek yàlla laay ñaan. waaw man yàlla laay ñaan. te amul kenn kuy insisté ku dul suñu borom subhanahu wa taala. waaw te maanaam suñ tuwaa nee na. nit bu defee lu naqari yàlla. teewu kaa lekk teewu kaa naan gisul lu mu wàññi ci moom. bu mu jàpp ne lam def yàlla da kaa gisul saa bu deewee dina xam ne benn fan ci tooñ yàlla ëpp na. dëgg la ndeysaan yàlla ay penalty la am. waaw. tiim rek doon dugg ci kër day seetaan te fi mu ne da ngay gis koo xam ne yàlla bëri na sutura. waaw yàlla bëri na sutura kay. waaye ki fekk ay liir yu tooy xib mu jamati leen bañ dee. fekk njaboot gu dugg ci oto mu def soog ñëpp dee. ana yërmande yàlla. moo tax inna rahmatullahi xaribun minal muhsinin. yàlla yërmandeem ci ñi rafetal la jëm. waaye damay mooy di noos lu ma neex def naan yàlla bëri na yërmande. waaw walakin aksara naasi laa ya'lamuun la alquran wax ñu bëri xamuñ. xamuñ googu nag fi mu ne doomu aadama du xam mukk. doomu aadama li waral bu deewee na jàkk gis day gis doomu aadama fi mu ne gisul. maanaam jàkkam googu bu deewee bañ muur bët yi nii. mooy mi ngi gis mi ngi doog a tàmbali. waaw maa waral fi mu ne doomu aadama gisul. ndax bu deewee day xulli bët yi. nañ bàyyi xel loolu baxu kulluhumu aatihi yawmal xiyaamati fardan li àngale naan wan. yàlla nee na lu ngeen bëri kenn laa leen di toppee. te nag nit ñi képp amee waxtu de fi mu ne tubaab am waxtu ay 17 heures nangam yàlla un tiers mën na kaa téye 30 000 ans. un tiers. maanaam ngay xaar 2h30 fekk 29 moo jot mu téye 1 ba. 30 000 ans mën na kaa téye. doomu aadama am waxtu. waaw nañ bàyyi xel loolu baax te Sëñ Tuubaa nee na faraaqi boobu nañ fooglante moom donte gis nu ko. dina xam ne mi ngi ñuy gis. waaw yàlla yàkkamti fan ngeen di rawee la wax alxuraan nee na fan ngeen di rawee fu ngeen di rawee. nañ bàyyi xel loolu baax te dimbalante ngir jëm yàlla xam ne ñun ñëpp ay jullit lañ. waaw ab jullit amul noonu mu jëm ci jullitam amul de. amiin Balla Gaye 2 taalibe sëñ Bass Baara la sëñ Bass Baara rakki Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké la yow ngay sëtub Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké tey Balla Gaye di bëri ak mbër mu bëri gàllaaj muy Boy Niang xale la am na doole te mën na mbasante lamb ji jàpp nga ne Balla Gaye mën na cee génn mu yomb. waaw xam nga moom ab samp la moom jëmm jooju nga tudd. Balla Gaye. waaye nag daa dugg ci loo xam ne. maanaam yomb gi ko gaa yi jàppee nii mën naa bañ a demee noonu de.
lambi Balla Gaye Boy Niang nga ne mënta gaaw a yomb. déedéet allahu akbar. na defuk tey bu baax te mu gis ñun kenn ku bokk ci waa kër gi mu fexe ma gis ko am lu ma ko dee baaxee ko. la ilaha illallah. waaw lu ndaw baaxee ko waaye lu ko mooy de lii nit ñi njort ak ni muy demee dana amug wuute lool. lool sax lool. gàcce dana jug fuñ ko foogewul nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax. waaw ñaan suñu borom defal ñu jàmm defal leen jàmm yéen ñi defal réew mi jàmm. allahumma waaw maa ngi ñaan daal képp ku fi ñëw na ajoom faju allahumma ci barkeb Sëñ Tuubaa. amiin asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf. ay ci mbokk yi dégg ngeen waxtaan mu am solo wi Serigne Cheikh Al Amine doon waxtaan tey kilifa la sëtub Sëñ Tuubaa la sëñ Baara mooy maamam waaye Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke mooy maamam dégg nga ko bind na ñetti kaamil jox ko maamam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke kon yaakaar naa moom ca la maamam ya nekkoon coloore rek la nekk. ku xam Sëñ Tuubaa xam ko ci alxuraan ku xam Sëñ Tuubaa xam ko ci xasaayit ku xam Sëñ Tuubaa xam ko ci bëgg yàlla Sëñ Tuubaa kon yaakaar naa loolee moom la jàngal ay sëtam te ci loolee la ñu nekk Serigne Cheikh Al Amine numéro téléphone yaa ngi noonu affiché képp ku ko ci woo rek di nga ko jot mbokk ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah